tey ma toog ci mbedd mi gisuma kenn sama xarit dañu maa gis sama yaay toogaay mbedd bi bakkañ ma yàlla baan boppa léegi fu ne ngay toog nit ku la romb sax du la nawloo jàpp ni da nga wér. Kon man ah yow lay waxal kay fi nga fay gis keneen waay jara yow loy wax loy wax lo xam no gaay baay ba xawma dem ak ki lu muy def fi leerama li mu jël moo bari xool lii rek baay di lan moo fi jar xool kii fi mu tëdd xool lii dara jaru ko quoi di jigéen jaru ko quoi mooy loolu noonu mais sax sa et sax sa waa baay lan laa gaan mooy toyaade soofaay waaw rek lan la tela ñu rek baay baay sama baay ki de mooy ki may sonal kila nga na ma tegal loolu mooy sama gaañ boobu noonu looy xaar si pour kil ko dañu mujjee nekk ay ennemi loolu de alma sama jambi yow non non defal ndànk defal ndànk kii mo ko yaraay nga naan non non bu ko laal bàyyi ko mu nelaw nelaw xoolal wuyu ma fee kii dama koy raay est ce que yaa may dégg kii tey dama ko bàyyi ne mu ñëw ba suñ diwaan bi naan damay nelaw kii tey dama koy lekk dawalal yërmaane dawalal yërmaane fan yërmaane kii sama nit la woon man bàyyi na maa dëw yërmaane si kaw suuf man mosumaa dawal yërmaane bi ma juddoo ba léegi mosumaa dawal yërmaane kii dama koy rey baay dawalal yërmaane rek xam naa ne ma la kii sama nit la woon man ak moom ñanaa ànd mu dégg bëccëg jigéen moo ñu tàqale moom mooy taseeg man di ma mettital mais pas man booy xool loolu ak ma fi gis nga kii bu la fekkoon nga tëddee nii timit dalay rey kii bu la jekkoo dalay rey xanaa gisoo yu métti yi mu lay tegal di la booleeg ay camfoor yi yii lay daye di la sof lu métti kii da ngaa war a leb ay fanam mu jeg tàgg ñu sibir mi ko fàtte ko dawala yërmaane baay nan dem bàyyi ko mu nelaw nelawam quoi da ngay bàyyi nii kii muy nelaw fii nii ak li mu la def lépp cóolu nan dem neex rek li ñu wax yëpp maa ngi koy dégg waaw yërmaane ak ragal la rek télésar bi bilaa wala maa bilaay xam naa loolu xam naa na maa ko trop bilaay maa ko ñu nar a taqale ah ñu koy rend xate maa du bilaay wala sans caaxaan bilaa naaj bi dafa xaw a tax naaj bi de dafa baax lool naaj bi baay muy bëgg a tàngale ah baay maa ñu naa yow de xaw ñu avancé baay dégg ngay fen yéen bu ngeen àndee jigéen yéen ñu fen rek am nga ay nii naa di fen ba wax loo mën. waa bébé xanaa yàlla wax naa jaral nga ma sóoru ba ma jee. waaw man maa ko wax kay. kii moo la jaral sóoru ba ma jee yow xam nga ma nekk fii di seral andi kóol bi andi kóol bi xam nga nan andi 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 li nga takk nii baay yoxal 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 wax nga nga yox yoxal nga woy. sama nday grand bal ma sama nday ay grand bal ma man awuluma yermane awuluma ali kol bi ali bayil bayil andi li andi bayil bayil yoxal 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 xalam jigen be kay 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 yow do dawal yermane su jigen ki jigen la su nek grand bal da ngay won sa morom goor yalla ya osé taxawal xale bu jigen pour jox ko kol bi da xolam boy kol bi lan ko koy jox
jëlu koor bi nga jox ko ko jigen ngeen duko jaay doole doole bokay jaay ngay jaay sa morom goor ini koor bi da nga neex baal baal ni koor sama koor la bo sama koor la koor xal jigen am merci wa jaay jox bobu koor muy dem boy xola dem su gudi ma ngi teud bobu di nelaw nga deg nga ñaan ay yermande dem su gudi ma ngi teud di nelaw non deg na li ngeen non wax lepp ma len la jëne wala ma mëna wax ak yow dama dejj koor bi wax ak yow nice dem ci goudi ma teddi ni nalaw ma deg len ngeen tim ya sa yambar momu non la jentuuma len li ngeen wax yep la deg pour yow la ragal ragal ngeen ragal lu demul noné xam na la démé dama bañon sax su fek la fofu dila wacce jogal fi lolu motax ya nga man bédé mi ñewuma fi defal ndax ma réglé lolu motax ma woko pour arranger problème bobu bayla nga nalaw yow ya tassé ak man dima jaay ay waxa néw da nga jëma xex ak man mais pa man ma lay wal rek ya nga man nekuma ci mbédé mi di agressé wala ma nek fi di jaay kenn doole mais bu fekk nit ñukoy neewal doole ma ka ci sétane da neex jugal fi nga na am neex am yow so moy boy sax xam yow na la wone yow lima la mané nak boy boy ha wo nokari la xam am ndariñ boy am ndariñ man ngay bér ba légui mëno xam am ndariñ boy man ngay bér. We'll be right back.